internet yi ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaare di sant yàlla tey ci li di ànd ak yéen tey ñu ngi fii ci arène nationale muy bis boo xam ne Jolof Events moo ñu fi woo di structure boo xam ne Mass suñu frère moo ko taxawal ñu ñaan yàlla defal ko ci ndam ndax Jolof Events structure la boo xam ne Mass bi ko taxawal reporter la woon comme ñun daan nag ñun sur le terrain géewoo géew ñu fa daan wàcc tey mu teg ay pas ba gis ne tey war na mën a am carte promoteur mu dem ut carte promoteur ngir dugg ci làmb loolu moo yokkute làmb ñuy gërëm média bi fi nekk yëpp di gërëm képp koo xam ne rek yaa ngi taskatu xibaar te teew fi tey ñu war a présenté ay mbër yoo xam ne tey combat bi ñu war a am le 4 janvier fii ci arène nationale muy Vito ak Lo Karim muy ñaari combat yoo xam ne tey jii yaakaar naa ne tey combat boobu rek tey combat amateur la combat la boo xam ne tey jii kenn ku nekk yaa ngi ciy gis sa bopp ndax li ma la wax combat révélation yi loo xam ne même surtout foofu waa des arènes ëllëg ñu génn foofu ndax combat la boo xam ne ñaar ñi koy bëri ñemente nañu bëggante nañu te am na fu teg seen bët tey ñu war a présenté combat bi waaye laata loolu am na yenn combat yu ñu toftal combat yu toftal nag Babacar damaa ñëw sànq di bëgg a présenté combat yi waaye fekk fi combat boo xam ne daanaka bii rek doy na grand combat. waaw ndax tax bii doy grand combat booy ñoom ñaar sànq maa ngi naan ne mu tal sécurité bu mën a dox sama diggante ngir ñu jëlee combat bi ak enjeu combat fi mu toll ak ñu bëggee combat bi ñu yaakaar cee bëri nag libaas te le 4 jotagul def leen daan le 4 janvier des na di ngeen bëre ba daw di ngeen xeex ba naaw ndax promoteur bi nga xam ne moo tëgg bis bi jàmbaari xam dëgg borom jom la waaye loo tax loolu ñuy woo sponsor yi ñëw jàppale ko ndax Mass xale la ubbi li nga xam ne moom mooy Jolof Events te am fu mu bëgg a yóbbu làmb ak promoteur nañ daw jàppale ko ci woo promoteur yëpp ñu ñëw ndax bay seen tànk ñaar ñi nag laa ubbee ndax bu leen teel tuuti mën nanoo yàq signature bi mbaa yu doonte combat bi gàtt na li nga xam ne boobu boobu la te ma laaj yàq may xaar mooy de ren wala gauche xaar bu taxawale sama baat nuyu naa la naa ko sama yàlla ñu ci yéen sama ñaari wàññi bu baax a baax di sama sama di ñaanal yàlla loolu sant presse ma fekk ñëpp d'accord nuyu Sénégal d'accord tur bi nan la soo jóg réew soo jóg bu yow tey nga war a dee sa adversaire tey ma gis sànq ngeen xam te kenn ku teg sa mënoon dem lan la te combat bi ñëw waaw combat bi mu toll na parce que dafa bëri 4 combat xam ne ay bëre ko mu bëri 4 combat wala si bëre waaye ku ñu wax ba pare waaw tax combat bii nii man li ma dugal si làmb du kii quoi du kii mais yàlla def dama doon màggali rek romb si yoon bi xaw a bëgg naan pause parce que c'est moom donc sëñ bi rek doon xam na ko doon bokk na moom moo boole mais damay naan dem kii du ma téye jàpp nga ni naan dina yomb bay noonu damay naan dem kii du ma téye maa ko mun fuuf maa ko ëpp doole bari alxuraan kay maa gën a féete xale te bu taxee dëgg boobu mu dóor daal li nga wax foo ko teg dama nga xam bu baax xaw ma nag man boo ma gisee ni mën nga ma xeet mais bu jàppante mbaawaale bi la de mbaawaale bi góor bu dëgër moo nekk di bàyyi faal ah yow yaay Bambale bi mbaawaale bi nii ma ñëw ci kon ci numéro mu wax ci moom bu baax. ñu bàyyi la mu présenté wu ñu si daal face caméra nan la jàppal caméra wala da ngaa teel a ci adversaire yi wax moo ci ñetti daa tiit ki tapet la tapet nga waxal booy ñu bàyyi la nga présenté wu yow la fan waxal nga yee si moom nii ah ay pali ne waaye comme wax nga wax da laa déglu taxawal jàkkalu caméra yi du segg du sekk kii lamb waratu koo laajte mooy sa ñaata combat tey nga dégg sa adversaire li mu wax nee na mooy mbaam àll loolu làmb ko woon yow loolu màggal nee na wàcc naan ndox waaye li mu décidé mooy soo li nga mën a dóor ko daal fan la teg ba ñemele tax ba dana dóor ko daal déet faral déedéet waxal ma yaay gars yi dund la looy wax muy leer baar beñ bi yaa ma bu doole mais dama lay dàq yow doo ma téye bi yaa ma dugal si làmb nee naa dama duggoon bàyyi am na ma met si làmb moo ma indiwaat nii kan mbër yi ma bëgg feeñal mais du yow kan mbër laa bëgg feeñal si làmb mais du yow Pikine boo ngeen moon ñëpp Ama Baldé rek laa koy bàyyi parce que dama ko yàgg bëgg mais Pikine ñëpp maa leen man maa leen dàq bëri fuuf man bu ma laa may dama yónni yàkkamti ma tëngeej dafa soxla tëngeej laa la tëngeej li nga doon sama mbokk taal moom
man may déglu dë. xanaa doo xool. xale bu ndaw bi maam àll bi. njëñ yi. déggoo ma de maam àll bi. yaa nga dox sax. yow mënoo wax yaa ngi fa dina nii. may gaay ngir dem seen Tuubaa dëgg la sa bopp. billaahi boo dëggee sa bopp mu door nga daanu ko maanaam man gëm ni billaahi wallaahi wa taala boo dëggee sa bopp mu door nga daanu maanaam man foofu. waaw baax na boo tëggee dañ man ngemb de. kaay waa jóge nii dañu yaakaar. ñëwal kon man la seen yaakaar nag. d'accord léegi nag li billaahi wallaahi wa taala naa door nga daanu. billaahi maanaam man foofu takk rek nga mën. bu ñu bëree takk nga mën jaay doole champion nga nag champion bu rëy nga mais maa lay njëkk a jox defe si kàttanu yàlla. d'accord te ngay dañ soxla de te man bu ma laa bàyyi dañu woo ñun mbaru tënk yëpp am nañ ñu téye te dañ ko war a indil nag man soxla ma roi des arènes soxla ma xaalis si làmb mais naa wane sama bopp fii déjà bi ñëpp xam. d'accord léegi arrière comme programme bi bari na. maam àll bi la de. daa mën a gaan. bi ñu yore bi maam àll bi la koy. boobu ba léegi nag yaa ngi nekk si whatsapp bi di yàlla di tàgg sa yaram di def lépp. lii lan la nga dof. lii lu mu doon. bone la. amoo doole waaye. amoo doole xanaa naan ay doole instant bi am. yow entraîné jël de dama la contact. bu non bul. contact boo si lee ko ma si lee maa la gën a pare pour. bul gedd close yow. waaye maa ngi yaa ngi 10 combats dama leen dóor la seet da nga ay 10 combats. ma leen dóor la. Soldier nee na daa jóge non daa non tukki non woon damay wax ñibbi si Soldier déglu Soldier nee na daa tukki woon ñibbi si am ñeenti combat yoo xamante ni moo ko indi Sénégal mu tourné daal si kii nga xam ne mooy Doudou Yaakaar doomu Doudou Yaakaar bi est-ce que tamit di ko Doudou Yaakaar di ko delloowaat. waaw loolu laa xam parce que li ma ne da nga ne dafa am loolu ñu est-ce que fi nga retourné fi nga dal lu dina doon. est-ce que dina delloowaat ah ñeneen mënoo ko daal. billaahi doo ma daan billaahi doo ma daan boo ma daanee suuf boobu nga gis ci làmb billaahi doo ma daan billaahi doo ma daan bu nekkee suñu borom doo ma daan bu dee entraînement mooy maye ndam bu dee entraînement mooy maye ndam wala fit wala bëre dama koy am sa kaw xanaa yàlla xañ ma yàlla rek léegi nag def leen ni kenn ku nekk woote parce que yaa may ji am sama ginnaaw dafa bëri li am solo mooy arrière leen arrière leen léegi li am solo mooy wax sa adversaire wax wooteel moom it mu woote ñeneen ñëw gis na li am solo lépp mooy le cas kenn ku nekk li nga wax kenn def wooteel ñu bàyyi la woote waaw du Sénégal Sénégal waaw waxuma loolu. waaw ba nga pare di nga pare di nga wax ak man de. mu naan damay cadre di nga pare. maa ngi woo ñëpp ñu ñëw jàppale sama combat woo président yi woo jàpp si. moom sama de téléphone nga leen gis nga. gis nga. kii la Paul. mais li nga micro bi ah. waaw leer na. mu ne dinañ ñëw si ba pare déglu ma la ilaha illallah ay waay maas nii lan la ay maas nii lan la ani maas maas lépp yow la combat bii la ilaha illallah man de sama xel yëpp ci yow la nekk mbokk dafa doy waar.